des fois nit yootu mbir di ko wut di sàq mbir fekk ni yàlla xam na ni lii gënul ci yow mais apparence bi yow loolu rek nga gis waaye xamuloo li ci biir moo tax dafa bokk ci liy wane ni nit ki jullit la dëgg-dëgg jullit ndax ne man jullit laa yomb na waaye nag la yàlla wax mooy alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaalamanna allahu alladina sadaqu wala yaalamanna alkaadibin yàlla mu ne da ngeen yaakaar da ngeen naan gëm nañ ay jullit lañ rek yem ci te yàlla du leen nattu yàlla mu ne déedéet yàlla mu ne daf ñuy nattu des fois am loo bëgg yàlla xañ la ko des fois am loo bañ yàlla teg la ko natt ñu xool ndax dañuy accepter ba léegi gëmaat yàlla wóolu yàlla yaakaar ko xam ni c'est pas la fin du monde et on relativise les choses wala da ngay découragé wu des fois dem ba wax yoo xam ne sax mën na la génnee ci l'islam mën na yàlla tax yàlla mere la ba faw yàlla da lay nattu yàlla mu ne ba ma nattoo jaami ci laa xam dëgg ñan ñooy woy ngëm yi ñan ñooy julli dëgg waaye ci la xam ni exactement ñan ñooy ñi nga xamante ni rek te lu ñuy wax ci ñoom du dëgg ci ñoom des fois nga def examen mu metti lool nga def ko la première fois échoué nga def ko deuxième fois pareil troisième fois am ñoo xamante ni ba quatrième fois la ñu am bac mais ils ont réussi leur vie am ñoo xamante ne amuñu bac amuñu BFEM am ñoo xam ne amuñu sax certificat def nañ benn yoon ñaar yoon ñett yoon mais yàlla def nañu réussir am na ñoo xam ne am nañ li ngay wut te dañoo torox am ñoo xamante ne li ngay wut amuñu ko mais te tekki nañ allahu akbar fexeel sa relation ak yàlla bu mu dagg mukk nga def li nga war a def jàng nga def nga examen amuloo def nga test bi amuloo concours bi amuloo mais c'est pas la fin du monde sois fort yàlla dafa bëgg jullit boo xamante ni jullit bu fort naam yow ku jigéen ki aussi sois forte c'est pas la fin du monde il faut être fort psychologiquement moralement physiquement mais spirituellement et spirituellement jullit bu dee fort na spirituellement mën na dëkk lu bari kon toi mon frère toi ma sœur bul décourager abadan s'il faut refaire le test l'examen l'année prochaine bismillah mën nga ko def yàlla may la loo xamante ni moom mooy lu gën ci yow fi dunya mooy lu gën ci yow fil axira kon bul jooy fompal say rongoñ neel alhamdulillah ala kulli xaal yàlla def naa li ma waroon def yow def nga li gën ci man nangu naa sa ndogal allahu akbar yàlla xool la ne sama jaam bi moom mooy ku reconnaissant yàlla ku nekk ku reconnaissant rek yàlla kontaan ci yow yàlla barkeel yàlla subhanahu wa taala wàcce yërmandeem ci yow kon bul décourager mon frère bul décourager ma sœur sois fort sois forte neel alhamdulillah ala kulli xaal yàlla moom moo yor sa dund mënoon na jël sa dund yàlla moo yor sa wér-gu-yaram mënoon na ko jël yàlla moo la moom yàlla moo la xañ lii mais saa yu yàlla tëjee buntu bi la yàlla tëjal une première fois peut-être wala une deuxième fois peut-être une troisième fois xamal ni yàlla ubbil na la ay buntu yu bari mais lu muy xaar ci yow mooy nga nekk juste ku nangu gëm ndogal jullit day gëm ndogal al imaanu bil qadar croire au destin xayrihi nag wa sharrihi la ca neex ak la ca metti kon jàmbaar nga jàng nga réviser nga sonn nga gëmmentu nga daj nga ci lu bari waaye lii la yàlla tànnal alhamdulillah ala kulli xaal y a un bien derrière y a une sagesse derrière y a de la lumière derrière kon nangul ndogal borom bi subhanahu wa taala yàlla borom bi subhanahu wa taala ànd ak yow boo amee adduna ak li ci biiram amuloo yàlla amoo dara boo ñàqee adduna ak li ci biiram boo amee yàlla ñàqoo dara kon sois avec Allah sera avec toi yàlla na yàlla sàmm yombalal la li ci des def ci barke may wér a gudd fan ak mujj bu rafet réussite fi dunya réussir ci almer ci bàmmeel réussir yowmal qiyam ba biir aljanna nga nekk fag yonent bi alayhi salaatu wassalaam